ci atum 1895 loolu moo tax nag sëriñ bi monsieur le premier ministre daje ngeen léegi ci suba ca daara ju mag jee di université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye loolu lépp nag terewut mu ni képp kuy dugg ci kër wala ci dëkk faw nga jaar ci buntu ba te mag fu mu nekkut kàddoo ma ko fa nekkal te yaa yor kàddu sëriñ bi te kàddu gi nag fa tabaarakallaahu yàqaloo ko sëriñ bi yàqaloo ko ñu ngi ko bokkal yàqu kàddu gi yow ci sa jëmm yàlla na nga ci dollee dajeek ngërëmul Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu moo tax ginnaaw ba mu joxee digal membre de gouvernement bi mu jiite yépp mooy directeur généraux yi muy ministres yi muy képp koo xam ne li nga yor am na impact bu mën a am ci màggal gi ndigal lim la jox mooy loo man na nga ko ànd jeeg Cheikh Mamadou Bassir mi jiite comité d'organisation bi moo tax ca CRD ya ak CDD ya lépp ñu àndandoo ko yow ba mu toll fii lu ci bari moo ko gën a xam lu ci bari yaa ko gën a xam waaye ubbi daa mënutoon a ñàkk kilifa yi mu àndal mën naa cee lim monsieur le ministre de l'éducation nationale monsieur Moustapha Mbaba Guirassy man cee lim Serigne Déthié Fall mi nga xam ni xaritam la di wëllëreem ñu may ma tënk ko foofu ndax waxtu wi gàtt na tey war naa jàll ci beneen barab muy barab bi Serigne bi xëyee woon fajaru gaawu 10 août 1895 wax ni xarajtu yawma sabti saminil asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam nu jébbal ko kàddu gi mu jottali la kàddu yu ziyaaram ak kàddu yu ñaanam ak disponibilité bi nga xam ne moom la état bi jël fas yéene ko ànd ak yéen ci bisub Serigne Touba bi ñu maasee déglu monsieur le premier ministre. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne bi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi dellu di leen feddali suñu nuyoo ak suñu ziyaar ndax yàlla def na bi ñu duggee ci dëkk bi ba léegi lenn ci activités yi ñu fi def ñoo ko bokk ci suba si di am mbégte teewaat fii ci bërëb bi ak ci salle bi nga xam ne miin nañ ndax yàgg nañ fee ñëw donte tey dañ fee ñëw ci beneen tur ci beneen ndomb tànk waaye yàgg nañ fee ñëw démb daan fi ànd ak suñuy mbokk ak suñuy xarit ku ci mel ni président Déthié Fall mi nga xam ne moo ñu gunge tey kon fii du gulet te miin nañ fi ñëw fii di leen jottali it nuyoo seen xarit seen turandoo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ne defe naa ci fan yu néew rek dina ñëwal boppam pour feddali lii nga xam ne aada la ci réew mi bu ñu dëgmalee bés bu màgg bi di bésu màggalu Tuuba waaye mi ngi leen di jottali nuyoom ak ziyaaram biñ ñëwee ci dëkk bi ba léegi dox nañ fi tànku jàmm tànku nemmeeku ak tànku dalal suñu xel ñun walla ñuy dalal xelu kenn ku ne ci matuwaay yi nga xam ne mënut a ñàkk ci xew mu toll nii ci bés bi ci boppam ci li muy symboliser ci borom bés bi waaye it ci li fiy daje ci lim ci ay nit faw rekk état am lu mu ci am ci taxawaay pour yombal mbir yi donte nag waa dëkk bi jiital ci ki nga xam ne tey moo fi jëmmal Cheikhul Khadim muy sëñ Muntaxa Mbàkke jaare ko ci njaboot gi yëpp waaye jaare ko ci mboolem seen ñi dëkk fi biir Touba ñëpp xam nañ ñi waa dëkk bi li ci ëpp ñoo koy defal seen bopp ndax dayoo bi ñu jox bés bi ci dajale seeni am-am ak seeni mën-mën pour mën a dalal gan yi fexe ba màggal gi ñu def ko ci condition yu gën ci condition yi ñuy defee ndaje gu mel nii waaye faw rek état accompagner ndax xam na loo xam ne état rek ko mën cim réew te loolu defe naa bi yàlla defee président Bassirou Diomaye falu ba léegi bii nar a doon ñaareelu màggal gi màggal yu mag bu mag bi comme màggal yeneen yi ci tegu
lépp lu état mën def na ko pour conditions yi réunir ba màggal yi mën a jaar yoon. kon li ñu gis dal na suñu xel ndax gis nañu jéego yu ñu def ci wàllu assainissement, gis nañ jéego yu ñu def ci wàllu branchement eau potable ba ndox bu ñu mën a naan wala bu ñu mën a sangoo. gis nañu jéego yu ñu def ci wàllu transport nga xam ne semaine passée rek la fi ministre bi nekkoon ba autorail bi nga xam ne mooy jóge Touba dem jaar Mbàkke dem ba Gaabu ñu fexe ba mu dox. waaye dox googu yemul ci màggal gi, bu weesoo màggal gi it lu mat ñetti téeméer ci ay ndongo war nañ ko mën a jël bis bu ne dem jàngi dellu siwaat. li nga xam ne mooy réseau transport bi it defe naa ci lu ëpp 90% liñ ci war a def nañ ko, te li ci des nañ ko yeggali bu soobee yàlla. plan de circulation bi nga xam ne moom la ñu war a defit ba fu waay di jóge rawatina nag Ndakaaru Touba nga xam ne mooy axe bi gën a sensible ak fii ci biir dëkk bi, ministre bi daal na sama xel ni def nañ ci liñ ci war a def, diisoo ko ak yéen ak autorités locales yi. yeneen yi ci war a topp yépp nag ministère de la santé, ndax lu ma toll noonu ci ay nit fu ñu daje léeg-léeg ñëpp yemuñu ci wér-gu-yaram, moo tax il faut ñu renforcer dispositif santé bi ak yeneen ministères yi ci war a def liggéey yépp lu jëm ci courant beeg ñoom seen. defe naa état bi mi ngi ciy def lim ci war a def yépp. ñëw bi dalal na sama xel ni dispositif bi alhamdulilah mat na. ci wàllu kaaraange it lañ ci war a def yépp dinañ ko def ba mu mat sëkk. kaaraange gu kaamil nag moom yàlla rekk ko yor ci àdduna. réew yi fi ëpp kàttan ci àdduna ay nit bett nañ leen ba jekku leen. defe naa suñuy wax mbirum kàttan États-Unis la ñuy njëkk a wax, te gis nañ ni nit bett na leen malgré li ñu yor yépp ci xarale, ci moyen, ci armement. waaye li ñu war a def bu dee daaw fukk la ñu defoon, ren ñaar fukk lay doon wala fanweer. loolu moom dañ ko def ba mu mat sëkk, parce que responsabilité état la mu assurer sécurité citoyen ci jamono ju nekk nag, rawatina jamono joo xam ne nit ñu bari dañuy daje ci benn bërëb. sécurité mag du sécurité rek ci li jëm ci takk der, waaye sécurité ci sapeur pompier la, sécurité ci wàllu médecine la, sécurité ci wàllu qualité li ñuy lekk la. ndax mun nga am na loo xam ne li mun a yàq sax mun na ëpp, ndax benn intoxication alimentaire rek mun na yóbbu ay bakkan yu dul jeex ci peut-être ñam gu ñu waruloon bàyyi ñu consommer ko, ñu sàggane ba ñu consommer ko. kon yooyu yëpp ñuy dalal seen xel ni lañ ci war a def dañ ko def ba mu mat sëkk. te am naa yaakaar ni dinañ dugg ci màggal gi ci ni mu gën a rafete, génn ci ni mu gën a rafete, mu doon ci màggal ji gën a mat ci màggal yi ñu mus a def incha allah. di ñaan at wu nekk màggal gi dàq gi ñu weesu. kon sëñ bi comme yow la yàlla dénk nga yor kàddu gi, mënuñu woon ñàkk ñëw, mënuñu woon ñàkk aborder yii thème nga xam ne yitte la ci màggal gi. donte xam nañ ni ci CRD ñu organiser ak ñëw yi nga xam ne kilifa yaa ngi koy ñëw, gaw ma nit dañu toog benn semaine, waxuma sax ci jamono màggal waaye ci at bi yëpp gëmu dañ toog benn semaine te du am benn ministre wala ñaar yu ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. loolu lu muy firndeel rek mooy importance bi ñu jox dëkk bi, te importance boobu lu war la. defuñu ko ci parparloo, defuñu ko ci gënale. Sénégal yépp suñu responsabilité la nekk. ka nekk fële Fongolemi, ka nekk Bakel, ka nekk Matam, ka nekk Bignona, ñoom ñëpp ñoo am les mêmes droits, te état bi daf leen war a taxaw ni muy taxawee keneen ak keneen. dafa fekk nag
foo xam ne gën saa gàtt lu mat 1,5 million ci ay nit nañ fa yeewoo bis bu ne mënuñu ko soofandal faaw rek mu am un traitement particulier looloo tax bi ñu toogee ba léegi ndigal yi may jox ministre yi ci gouvernement ak li président di joxe ci ndigal ci conseil des ministres te li ñu ci yàlla may ci diir bu gàtt bi at ak genn wàll bu ci ñépp jàppee nag ñu continuer liggéey bi gëm naa ni fii leeg jamono ju soreekul dara mbirum inondation duñ ko waxati fii ci Touba mbirum ndox mu naqari duñ ko waxati fii ci Touba ak yeneen ak yeneen. Touba nag am na avantage yu mu amal boppam ba pare ndax ci wàllu urbanisation gisuma dëkku Sénégal bu ñu tracé ni ñu tracé Touba man saa yu mu duggee Touba loolu laay njëkk a ñaan yàlla ne lii buñ ko mus a yàq ni ñu tracé dëkk bi yoon yi yaatu leer nga xam ne ku amoon tuuti moyen ba def ci goudron dëkk du ko dàq ci Sénégal kon loolu it ci cadre pôle les 8 pôles de développement yi nga xam ne ci programme bi la bokk li ñuy ñaan yàlla mooy li ñu sumb ci liggéey teg ko ci pas-pasu moom sa bopp jubbanti liñ fi yàqoon ba yàlla yokk kattanu état bi ci li ñuy séddale buñ ko séddalee ba mu yegsi ci dëkk bu sell bi gëm naa ni dinañu am l'une des plus belles villes d'Afrique peut-être du monde même te loolu dina bokk ak li nga xam ne mi ngi ci programme bi ñu validé jëmmal li ñu tuddee tourisme religieux nga xam ne day ànd ak déplacé wu pour dem ci bërëb jaamu fa yàlla waaye mu juraale koom ndax dañuy wax màggal gi impact économique am waaye war na mën a doon toute l'année nu ñuy def ba tourisme religieux bi dox Sénégal foyer religieux yi ñu am ñu valoriser ko ba nit mën a jóge fu ne ci àdduna pour ñëw découvrir ñëw jaamu yàlla waaye kooku di ñëw day ñëwaale dépenser dina dépenser pour lekk dina dépenser pour dëkk dina dépenser loolu di suuxat koom gi di développer dëkk bi kon lii leen rek la woon ci lu gàtt ci mbëbët yi ak ci li ñu mënoon joxe ci assurance ci li ñuy dëgmal di ñaan yàlla may ñu yegg ci jàmm def ko nañ ko daan defee at wu ne waaye bu ren wi dàq bu daaw bi ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin ñu ngi yëkkati kàddu yi nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm di ko jëme ci premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem délégation bu mag bi mu àndal bépp ndax laata ngay ñëw ci man ñëw nga ca université ba wax fa kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo ñëpp ko rafetlu ñi fi ñëw ginnaaw boobu ba tey bari nga ci ay soppi yu bees ci kàddu yi nga fa wax ci dëkk bi ndax ku ko dégg xam ne xam nga Touba te loolu lu am solo la kon bi nga jaaree ci Cheikh Mouhamadou Mountakha doyoon na sëkk buñ la gisutoon it dañuy jàpp ne yoon yëpp gis nga leen bi nga jaaree kër Sëriñ Siidim Cheikh Abdoul Ahad day mel ne yoon yëpp gis nga leen ndax aw askan boo ca xasee ba jàpp kenn rek ñëpp nga ko defal Sëriñ Bachir daana wax lu mel noonu danaa wax ne bokk yi mëni su te jaxasoo ñëpp waaye boo ci jaxasoo ñan rek ñu mën a yóbbaale njëres kon ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkee Serigne Touba tey ci kaw suuf te lii ñu lay waxit di ay kàddoom ndax yàlla def na daaw bi nga fi njëkkee jëw ginnaaw bu ngeen jotee ci nguur gi nga siyaare su ko waxtaan ak moom lu yàgg lu ma 2 waxtu moom ci boppam moo wax sëñ Moustapha ne ko wool Basiiru jox ma ko moo ma téléphone waxaman ne ma kat
dama fi am gan gu bett daal ma la jox téléphone ñu waxtaan lu yàgg boobu màggalu Tuubaa gi ak ségut yàgg na kon nag loolu lépp sax baax na ndax waaye ñun fenn rek la ñuy jàppe ci Sëriñ Tuubaa la ñuy jàppe ci la ñuy bàyyee la sëñ bi daal waxoon rek ne képp koo xam ne xam nañ ne jàpp nga Sëriñ Tuubaa jàpp nga dëkk bi ñu jàpp la koo xam ne xam na ne jàppoo ko nag yëgatu ne yaa ngi ci kaw suuf loolu nag yàlla def na gise bi bariwut waaye daanaka mën naa ne bari na ndax mboolem ñi nga jaxasoo ñëpp rek samay nit lañ Serigne Cheikh mu suñu sariw sa digg moom xam naa cofeel gi nga am ci moom ak gi mu am ci yow nim la defe doom def la ab soppeem te xam naa ci lu wóor noonu nga ko amee ci moom it ni nga ko amee ci kilifa yu bari ba ca desit Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam mooy kilifa ñëpp xam naa jàpp gi mu am ci yow ak seere si muy seere ci yow foo newut ndax màggalu Tuubaa daaw bi muy jub si moom wax ci làmmiñam ne ma ñoom ñaar de buñ leen ñaanalee yàlla mën na leen dimbale ndax gis naa ne ay ñu am tawhiid lañ te xam naa ne ñu gëm réew mi lañ ay watani yoon sax la jëfandikoo baat boobu kon moom am na lu mu jàpp ci yéen te sëriñ bi àgg na ci diggam ak boroom foo xam ne lépp lu muy wax wala lépp lu muy jàpp yàlla kese la ci xool ndax daray àdduna tënku ko la Sëriñ Tuubaa waxoon ci mujju njaarim boobu fekk ci mag ñi ne ko tubaab bi sonali woon rek di ko woo di daggub liggéeyam ñu ne ko daal dañoo bëggoon nga doxale sa diw ak diw sa digg ak nasaraan yi ndax jàmm mën am sa digg ak ñoom ndax niñ lay fitnaali métti na sëñ bi ne leen li ngeen wax de dëgg la waaye sama digg ak ñoom kenn damaa doyu ci ñoom ku dul sama jëmm ndax ku dul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man ak mënisuma xupp mënisu laa xëpp kon Sëñ Muntaxa lu mu seere ci nit rek yàlla kese tax te dégg naa mu seere ko ci yéen kon nag yàlla saxal ko la ca desit mooy di leen dénkaat ngeen xam ne nguur suñ borom moo koy joxe kon dëgg la sonn ngeen ci waaye nit sonn na lu bare bari ba te jotu ci nguur nit sonn na lu bare ba dool saa jot kon nag bu yàlla defee ngeen sonn ju fukki at rek mu agsi seen loxo kon ngeen war ko téye responsabilité bi la ci jikki rek mooy wala tanaza'u fa tafshalu wa tasaba riihukum bu ngeen ko defee rek xam ne aljamaatu rahma kon loolu bokk na ci li ma lay liñ leen dénk la ca desit mooy xam nañ ne Sénégal yëpp sax laay wax yaakaar rek a tax ñoom ñëpp ñu laxasaayu ànd ak yéen ci lu ngeen leen woo duñ jéem a settante sax ànd ci yéen loolu li muy neex aw sas la ci ku ko xam kon la ci jëkk mooy ànd ak ñoom ci yërmande yit xam ne bindee fi njabootu suñ borom lañ ku leen gën a yërëm rek yàlla gën la dimbale ba ca desit mooy sa njaboot gi la nekkal Tuubaa la ma la waxoon daaw la lay fàttali ameel nga leen bor boo leen mënta fay ndax ku leen xam liñ daj ci yow loolu leen jàpp rek war nga leen jàpp lu ko ëpp doonte xam naa ne nag fonk nga leen waaye dama leen dénkaat nga xam ne daal sonn nañ ceew ci waxtu mu gën a méttee fii saatil usrati mu ku ci ànd ak yow dëgg li ci moom te boobu xooluñ dara lu dul yaakaar kon nag loolu mel na ne bi nga toogee yow itam gis nañ ne ni nga fonke Touba gis nañ ne ni ngay jiitali Touba te li nga wax defoo ko rek ngir ne dalaa neex waaye dangaa xool dëkk bi xam dayo bi nu mu toll nga delloo ko àqam te Touba ku ko delloo àqam rek day mel ne danga ko favoriser ndax li ci mujj firnde rek mooy ci tabaski gi ay bis ga ca topp mooy bi ñu bëgg a def CRD bu njaarim sëñ Abdou Lahad Ka mii dafay ñëw
wax ma ne ma damaa bëggoon ndax boo fekkee ne tali dëkk bi tali yëpp a yàqu tali yëpp kenn amut foo jaar man mii di wax yow am naa atum lëm moo xam ne jaaruma ci tali sama kër ak jumaa ji te daanaka loolu yaatu woon na fi sëñ bi daal kenn ma damaa bëggoon ñu wax ak ministère bureau transport ak Ageroute ñu autorisé ma ñu seet li gën a jàmp bu fekkee dafa jafe ci état bi ma mën ko def ma ne ko kon baax na ma boole ko ñoom ñu jokkoo moom waaye bañ ca tege ay bis ñu def seer day njaareem fa lañ waxee ne joxe nga ndigal ne nañ fexe ba li nga xam ne Touba soxla na ko lépp ci li ñu war a defaat nañ ko def nañ ko waxe woon ne sàmmante nañu moom kon nag loolu wax nañ ko ci ay secteurs yu bari yoo xam ne ku ci ne yaa fii ñëw wax ma ne premier ministre bind na ak président nee na lépp lu jëm Touba nañ fexe ba def ko nu mu gën a gaawee loolu nag kon ak yëg ak yitte la kon dañ leen di ñaanal loolu yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci dëkk bi di ko def ngir jëmmi Serigne Touba te jëmmi Serigne Touba moom képp koo jëfal daa la fay waaye ngeen def ko ngir ñi dëkk ci dëkk bi xam ne mooy département bi ëpp ci dëkk bi ba tax seen yéene yu bëree bari ngeen jël ko jëme ko ci dëkk bi ñun ci loolu képp la ñuy ànd ak nit ci li ñuy jàpp nit te loolu gis nañ ko ci yéen kon ñu ngi yeesal ñaan gi ñaan suñ borom dimbali leen kattan na leen gunge leen ba seen mission bi ngeen def àgg te li ngeen yéene ak li Sénégal yi di xaar ci yéen yëpp yàlla suñ borom kattan na leen ba mission bi àgg ca ni ngeen ko bëggee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.